Ok, na ñu ñëw ci deg depuis bi moy amna benn combat tamit bo xamné combat jankal muy le puncheur du walo ak doomu fils de degol bi muy chapatuli bi ngi dëkk bi nga xamné bu joggé rek wa pikine ñëpp top ko tamit muy jambar dem voyage fu récemment la ñëw dem fi Japon jogu fa dem France bobu tamit mu nara doon combat bu dakh ci saison yi bobu tamit ban combat bobu tamit naka la ñu koy analyser bobu combat Aziz yangi sok wax combat combat bo xamné il restera gravé dans les annales de l'histoire culturelle de ce pays là Abdelaziz Guédiaway mo jur pikine te muy deug dualité yag fa lol barki dembo ñay balla gay mi ama sen fura jar nañ fu ñom ñam boy ña duggu geejjo way dafa ay ravage xam nga ravage ku rex sa ka do bi mi bere boy ña 99% des amateurs de la lutte so len teglo won ci boy ña duñ ci tek boy ña bës ko jar jal dem dan fa xarim jallo jar jal dem dan fa les deux mi nga xam ni ca boobu temps jukk na taxaw na bari na doole jaar jàll dem jaar ci guy gi jaar jàll dem jaar ci lett naa potentiel yi Guédio Waaye amoon di sa thiès bërëg moom bëre bu rëy duma ko daan ko bi mu ci noppee dafa ni xam naa fi ma teg sama bët te fi ma teg sama bët munuma fa mu leen yegg te bëreewuma ak kii daan ko mu ne ko foo teg sa bët mu ne ci bàll gay rek laa teg sama bët la dëgg ne ko déet Guédio Waaye benn bopp la ñoom pap mama loolu la ñu bëgg Guédio Waaye benn bopp la ñoom daawra saar loolu la ñu bëgg Grand Diaw loolu la bëgg Guédio Waaye doon benn bopp dégg nga Liirou Diane bañ ko laajee dafa ni buur soral nañu soral nañu te fii la war a yem waa léegi boo ñaar du Guédio Waaye def fa li mu fay def daan la guerre lu muy tekki Aziz muy humiliation totale la te bu boobaa kenn du ko tere dal ci balagay mu neex ak mu naxari la deux dafa bëri ay moromam jeexal leen moromam yëpp la daan moromam yëpp mu nekk tamit mbër bu naqaree bëri ay la ay la bëri ay magam daan leen bëri ki dem ñaay ku daan tafa gëy daan ball bi de mujjee ci yaxi job yekki ni ñu dotay de l'expérience waay di mbër mu baax mentalité kenn mënu ko divertir combat moom loo réew mi wàcc na il a su à gérer ce combat là la moo ko may mooy mental bu baax di mbër mu mën a verrouiller maanaam day verrouiller yow li ngay bëree ba indi la moom ci méthode am mooy booy bëree ngoon d' abord foog nga am patience muy benn foog nga mën xeex ma ëmb seen xeex lañ fi xeex boo xam ni seen première daje ba Sénégal ñëpp a jooy keroog xeex bu métti mooy mbër la moo xam ni saa boo déclenché xeex loo indi fekk ko loo indi ci xeex boo ñëw ba la mani la booy ñaan naa kaa faire très attention y a t-il un favori mooy bu doon favori lak mooy favori parce que lak moo ko jiitu ci bëre ñi mu bëreel boo ñaa yeggul foofu boo ñaa xale la bu entamé carrière bu toll ci dëgg carrière am vise de loin bon bu ñuy wax favori ci aspect boobu la ko ñuy analyser di analyser lu dañ koy analyser ci way la de guerre moo ko mën déedéet dañuy wax ci wàllu performance la deux bëri na fek ñëpp jël ay trophée bëre fi ak ay ndaanaan booy ñaa xale la bu tuuti mu ngi soog a débuté son carrière tey bu amee ci tenor yi tey xëj na ku mu bëreel da nga naan xëj na guy gi la ak sa thiès foofu la commencé déclenché carrière di dugg nag dans le cercle des VIP kon su amee
favori la deux la ci digënté favori la ak jeune espoir ko xamni dafa dafa fumu tek beutam ben barrière mo fa taxaw fi mini muy lac deux té PSL nako xamnako xamna ni pour mu dugg ci ñom gi ni Bordeaux dugg ci ñom mag ñoñu tay ba mëna conquérir tay le couronne fok mu fuk mu jante combat bi jëm am ci la lay té la dé tay bu daron boy ñaar deug la dina am lu mu del xëna ci père manam ci carrièream mais du don grand chose boy ñaar kay dan na lag de guerre lolu moy challenge bi lolu moy challenge bi sax ci manam ci boy ñaar waye nak geu way combat bi dañ ci miser sen bakande geu way dañu miser combat bi sen bakkan lañ ci tek tuba piki nit xam len combat bi jaral ak fan la combat bi meuna yob boy ñaw setti na boy ñaar dem warna setti lag de mais da ngay gis barki dem bi ñe ñom ñaar sen jakarlo bu 2s da ngay gis ben la guerre bu calme ben lag de bu serein ben lag de bu concentré hyper concentré ben lag de bu am entraînement waye ñeu gis ben boy ña bo li mo don ragal ci jeune dalko moy ñeu indi excès de confiance wala fougue de jeunesse moy gis na ben boy ña bu concentré mom tamit bu jox cieur lag de guerre même ba ci communication ñu gis mu xaw yox ko am boy ñeu dafa demone sax jangay style de combat jugé na fi dem chapeau def xétu bëre yoy japonais yi di def jugé fa jaar France dem ñew donc amna lu mu ko jaral moy kuy bëre ak lag de guerre de di nga doli xex di nga doli dole nax mu neex lak mu nakare di nga ñam xex kat la c'est un puncher ndax ñu koy woy le puncher di walo du dafa tedd di nalaw ñu jox ko dedet daf ko wané dafa ñew ci clafu 2005 teur moromam yépp jall dem ñu jox ko ñom jox mu défaral leen bagage avec la manière du xalé du ciuné du ragal mbeur mu am fit la mbeur mu xam li ko ndam jaral la comme la bo xamné azul 13 baal ndjay dina ko créé nga fi lo xamné baye mag la taxul nga mën ko créé li nga fi créé le 13 baye ndjay birin bis la derbi lañu gissat balla gay mourlo derbi la derbi mo ma wax li yer wa koy jabar won